asalaamaaleykum mbokk yi seen mbokkum taalibe Mame Mor Niang tey ñu indil leen signal yi d'obligo signal yi nga xam ni moom la ñuy wax obligo mooy loo xam ne obligatoire la boo ko séenee ci kaw tali bi maanaam daf lay obligé fi nga war a jàdd maanaam da la war a wax fii nii nga war a jàdd nga xam ni boobaa doo am droit wu doo am sañ-sañu jàdd feneen fa ca des ñu commencé ci bii nii la ñuy wax direzione obbligatoria diritto nga xam ni maanaam mooy mi nga xam ni da ngay jubal par force maanaam da ngaa war a jubal amoo droit jàdd ni gauche ni droite maanaam boobaa yow da ngaa war a jubal par force. deuxième bi mu ne la direzione obbligatoria a sinistra maanaam actuellement ni sa loxo càmmoñ rek nga war a jàdd obligatoire amoo droit wu jàdd ndeyjoor wala nga jubal. bii ñu koy wax direzione obbligatoria a destra mooy bii nii ngay gis nga xam ne boobaa sa loxo ndeyjoor nga am droit wu jàdd amoo droit wu jàdd feneen maanaam tableau yi boo leen ci gis rek daf lay xamal ni foofu rek nga war a jaar bi la ñuy wax preavviso obbligatorio a destra maanaam boo dawee ci kanam tuuti preavviso mooy loo xam ni daf lay wax ni ci kanam du léegi nii mais ci kanam maanaam tali bi boo ci dawaatee tuuti da ngay jàdd sa ndeyjoor amoo droit wu jàdd sa càmmoñ bi boo ko gisee nag mooy bi nga xam ni sa càmmoñ moom la lay jàddloo mooy preavviso obbligatorio a sinistra. tableau yu bula yi daal maanaam boo leen ko gisee rek mooy yi nga xam ni ay obligatoire la yoo xam ni daf lay obligé li nga war def bii nii la ñuy wax direzione consentita destra e sinistra maanaam bii nii may na la boo bëggee yow ça dépend ci fi nga jëm nga aw sa ndeyjoor wala sa càmmoñ mais amoo droit wu ba tey jubal bii nii ba tey daf lay xamal ne ba tey mën nga jubal wala mën nga jaar ñu koy wax direzioni consentiti dritto e destra maanaam li nga mën fii mooy nga jubal wala nga jàdd sa ndeyjoor beneen bi sûrement dala naan nga jubal wala nga jàdd ci sa càmmoñ i à chaque fois boo leen gisee dalay tekkil ni beneen tali bi nga xam ne moo nekk beneen côté bi di ngeen fa gis tali mais boobaa sens unique lay doon mooy tableau bi nga xam ne dalay tere nga jàdd foofu waaw yii nag dañ ciy def attention moo la ñuy wax passaggio obbligatorio a sinistra bii la ñuy wax à destra léegi différence bi ba tax ñaa ci war def attention mooy moom ak bii nii dañoo nduroo bii nii tali la dal naan nga jàdd ci tali boobu noonu bii nii nekkul tali ab barrage la loo xam ne obstacle la luy baare lu nekk ci kanam mën nañu wax obstacle mën na nekk ba tey ci sparte traffico foo xam ni tali bi dafay xaajaloo maanaam dala naan nga jàddee ko ci sa càmmoñ wala nga jàddee ko nga teggee ko sax da nga koy teggi ndax après tali bi day continuer waat maanaam looy teggi la ok yaakaar naa moo bu normal bàyyi noonu looy teggi la loo xam ne da nga koy teggi ba tey mën na nekk salvagente mooy tram bi fi nga xam ni fa lay wàccee nit ki boobaa ba tey da ngay daal di teggi boo gisee mbir bi wala loo xam ni ay liggéey la ak yu ni mel buñ fa gisee tableau bi moo xam gauche lañ ko teg wala droite càmmoñ wala ndeyjoor boobaa da ngay daal di teggi barrage bi nga xam ni moo nekk foofu noonu. bi la ñuy wax passaggio consentiti des fois dañuy gis ab liggéey ñaa ngi koy teg ci digg tali bi wala nga jub ab rond point boo xam ni dalay may nga jàdd ko si sinistra wala destra sa gauche wala sa droite waaw boo gisee tableau bii nii yow yaa xool imbase fi ngay jëm nga di jël yoon boobu noonu bii la ñuy wax rotatoria di ngeen ko gis maanaam rond point bi dalay xamal ni nii nga ko war a tourner jàpp commencé ka sa ndeyjoor jëm sa càmmoñ mooy obligatoire ni ñuy tourner rond point bi la ñuy wax limite minimo di velocità maanaam tali bii ngay daw waroo caa daw lu yées 30 maanaam boo yéexee ba yéex war nga faa daw 30 day nekk en général nag tali yu mag yoo xam ni boo yéexee li ngay daw rek yenn oto yi mën nañu laa mbëkk ndax foofu amoo droit daw fa léegi boo gisee bi mooy fine des limites di velocità maanaam li la tableau bi waxoon jeex na léegi nag boobaa nag mën nga daw in base ni mu la neexee yow bi la ñuy wax percorsi pedonali mooy tali bii nii nit ki fii lay jaar boobaa yow nit ki amoo droit wu maanaam jéggi tali bi wala nga doxee feneen fa la neex maanaam benn tali la boo xam ni mën nañu wax percorsi pedonali fii nii mooy fi nit ki war a jaaree
boobaa nag yéen nit ki ne yéen kese fa mën a jaar léegi fii la ñuy wax fine del percorso pedonale boobaa nag boo gisee fine bi maanaam yow da ngay stop may oto bi yow nit ki yow yaa may oto bi mais fekkee sa yoon yow yaa moom sa yoon. bii la ñuy wax pista ciclabile jaakaar naa jàngoon nañ ko ci bi ñuy jàngale lan mooy tali mooy la pista ciclabile mooy nekk nii boobaa yow boo gisee yow vélo bi foofu yaay am droit ci tali boobu noonu nga daw fa mais day bu jeexee tamit ça veut dire yow da ngay taxaw ndax boobaa tali bi daf fay nekk da ngay taxaw ngir may oto yi nga xam ni ñoom ñooy génnee foofu noonu. fii ba tey des fois da ngay gis mu wan la piste ciclabile wala pedonale nga xam ne dalay booleel ñaar yëpp boobaa nag ñoom ñaar ñoo koy bokk. bi la ñuy wax catene per neve obbligatoria maanaam tali bii ngay jëm obbligatoria nga fay tekk catene per neve fekkee nag ultimamente amoo gomme invernale ndax ak jamono yi ñu nekk gomme invernale yi moo xew mais comme que tableau yu yàgg la ba tey article bi daf la koy laaj. di ngeen gis na yenn tableau yoo xam ne dalay wan ay fas ak yu ni mel mais yooyu yëpp daanaka kiiwul bu ko defee mbokk yi tey li leen indi woon ci leçon seen mbokkum taalibe Mame Mor Niang ñu jox seen wàccuwaay.